waaw di wax ni am na sax koo xam ni comme L'Obs dañoo génnee ay tontu yuñ ma laajoon ma tontu ci démb ci guddi xam naa mooy bi ñu yégee ni am na ay soxna yu wax naa dañuy futteeku def seen manifestation ma jot ci tontu noonu ci téléphone am na sax nag koo xam ni maa ngi koy gis ci Seneweb ci commentaire yi muy wax ne ñii ñoom li ñuy def teguñ ko ci l'islam te du forcément ay jullit lañ kon lu tax imam di ci wax ba ci wax sax l'islam foog naa li mu wax aussi am na solo ki def commentaire boobu bon naa ci tontu rapidement rek ñëw ci sa laaj bi benn bi mooy que li ma wóor mooy association jigéen yooyu bëgg a woote boobu manifestation 95% yi ay jullit lañu loolu démographie Sénégal moo ko joxe mën nañu extrapoler te ji association yooyu 100 femmes yoo ci compter au moins 95 yi ay musulmans la ñuy doon parce que boo xoolee ratio bi dégg nga ci démographie bi li mu joxe Sénégal da ngay xam ni kon noonu lay feeñee lu dul ay exceptionnellement ci yenn yi boo demoon di nga fa gis peut-être proportion yi changé mais kon bu may wax ak jullitu jigéen ñi c'est parce que majoritairement ñoom ñoo nekk ci réew mi te tam yeneen jigéen ñi mënuñ fi yëkkati dara bu ci jigéenu jullit yi àndul ba ñu am majorité mën a taxaw mais imaginer Sénégal fii ay jigéenu catholique kese wala ay jigéenu bouddhiste kese bëgg fi yëkkati dara est-ce que dina sotti voilà kon nag am naa droit man en tant que imam chef de communauté guide wax ak sama njaboot samay ñooñ jigéen ñooñ aussi ñu ci bëri mat naa leen bàyyi ñii sax mat naa leen maam ñii samay nangam lañu ñoo xam ni dama leen war a yedd loolu farata la ci man ak imam yi ak sëriñ si ak ustaas yi beneen bi mooy que fi Sénégal toll nii réew mi fi mu toll nii même loi yi fiy dox en vigueur même tubaab yi ba ñu bàyyee loi yooyu yàggul ba ñu bàyyi loi yooyu yàggul de tubaab yi li bëri ngay gis fii tey ñu ko fay def ci doy war ci sur le plan moral après deuxième guerre mondiale la parce que après deuxième guerre mondiale dañu soxla woon main d'œuvre ñu gën a bàyyi jigéen ñi nag ñuy dem ci usines yi di dem ci nangam ak nangam espace public bi ba yu bëri commencé di fa feeñ mais sinon tey attentat à la pudeur ak yu bëree bëri yooyu yëpp mi ngi woon ci loi tubaab yi am na ci réew yoo xam ne ba tey sax ma nga fa kon fii ci Sénégal ba tey ñun am nañu loi yooyu nga xam ni dafay tere futteeku ci mbedd yi ak yu ni mel ak yu ni mel kon ci côté boobu rek war naa ci mën a wax lu jëm ci jigéen moom l'islam ndeysaan da ko wormaal parce que li Roger Garaudy doon wax rek ci benn téeréem les promesses de l'islam maanaam l'islam li mu dig jigéen bokk na ci noo koy xamee rek mooy fam ko fekkoon ak lam ko defal parce que nit li ñuy wax bu la yéenee jàmm rek mooy da ngay xool fam la fekk ak lu mu la indil fan la fekkoon jigéen il est vrai que Arabie yi mais Arabie Saoudite biñ tuddee léegi Arabie Saoudite Arabie ci jamono yam sa sallam foofu rawatina ci Màkka ci ak Quraysh yi niñ doon dundee maanaam jigéen demoon na bañ koy suul muy dund amul benn àq yelleef dégg nga dañ koy donn dégg nga mënul am alalu boppam dañ koy suul muy dund dañ koy maye ci mu neex ko mu naqari ko et cetera def ko jaam et cetera kon foofu la ko l'islam fekk jox ko tolluwaay ne ko yàgg góor ci kanamu yàlla benn ngeen ay mbindeef ngeen loolu lañ ma wax la légalité ontologique seen dignité benn la le fait que nga nekk jigéen taxul góor gën la waaw góor du la gën rek ndax li mu nekk góor ba pare ñu ngi sax jigéen ñi ñu ngi seen engagement ak seen détermination ki njëkk a nekk martyr ci l'islam jigéen la Sumayya ak yeneen taxawaay yu am solo yu ñu def ay saar wàcc wax ci ñoom lu bare bari faram fàcce ko ñoom jigéen ñi temps yi sallam amoon nañ droit di laaj ak di wax dañoo jaaxle ak di def ay revendication ba ci ki ñëwoon ba ci yonent bi sallam fajar wala guddi di wax moom suñu yaay Aïcha ne maa ngi koy dégg muy wax yéen naan ko sama jëkkër dafa ne léegi dafa ma yemaleeg sama yaay comme yooyu arab yi dañ ko tàmmoon yonent bi sallam ci boppam sax loolu daf ko bett ba mu ne ko man de lii awma ci tontu alquran ñu wàcc daal di sévère dal ci kaw waajooju ne ko nag lii ak lii ak lii ak lii ñu jox leen léegi droit ci ndono am na ñoo xam dañuy wax ne góor ñi toujours dañuy jël moitié c'est pas vrai am na cas yoo xam ne jigéen lu ñu am sax góor du ko am plus jigéen lu mën a am aussi góor dañ ko ne léegi yow da nga ko war a jël en charge protéger ko et cetera kon alalu góor yi day demaat ci jigéen kon même bu fekkee ni 1 franc la am sax ndollent lay doon ci moom ak yeneen ci protection yii ñuy wax ni ay viol yi ñuy wax ni
ay pédophilie yi ñuy wax yëpp nii li ci charia wax suñ ko appliqué woon mu jeex ci àdduna bi wala boog li fi des du bari parce que charia buñ appliqué li mu wax ci njaaloo rawatina nag nga njaaloo forcé xale bu ndaw kenn waxatu ko boo jëlee tamit yenn saa salaam ba mu ñëwee Madina moo fa jeexal viol Madina Yasrib avant yonent bi dafa ñëw jigéen bu tàkkusaan fekk ci Medina ñu siif la tàkkusaan suñu yaay Aysa na léegi fajar may julleeg jigéen ñi ñuy julli fajar di dem suñ kër loolu yëpp yonent saa salaam moo pacifié moo sécuriser Medina souvent gàmmukat yi li ñuy wax rek mooy gàddaay gi yonent saa salaam bu mu jógee Makka di gàddaay gi kii topp ko fas yi dugg ci tànk fas yi dugg ci suuf si waaye yëpp day defal nit ak day defal ngëm dëgg la mais yonent saa salaam ni mu organiser Madina dimension sécuritaire boobu par exemple bokk na ci jigéen ñi ñëw ne yonent saa salaam mais ñun mënuñu dégg dara ci li ngay wax ci jàkk ji dañuy ñëw góor ñi buux ñu ñëw toog ci kanam yonent saa salaam ne waxu leen ko nu ma koy xamee mu ne léegi jagleel naa leen mercredi léegi mercredi dars pour jigéen kese yonent saa salaam spécialisé mercredi mu ne jigéen ñi rek nañ ñëw pour jël seen cours kon des temps moderne fu nekk ñi dañ koy aménager rek jox leen seen temps d'antenne et cetera ak yu dul jeex du xaaj ba ci tey colko bi ñuy wax naan dañ ko jàppee lu diis anti liberté au contraire colko boobu jigéen la njëkk a protéger parce que day tax nit ki lu mu saay bu gisee jigéen mel noonu déjà dana xalaat lu bari su bëggee def ñaawteef beneen day muur cëram day tax ku góor ki waxuma la sax xalaat dara mais day tiit sax ci ndaw soos da koy jox respecté du ko tey loolu ñëpp dañ koy seetlu par contre am na nu muy soloo moom daanaka comme li ñuy wax du loolu mooy tax góor war a am sañ-sañu siif waaye quand même mënoo wax ni loolu mënta ubbi buntu ci ñu yab ndaw si te bu yabeel duggee rek yeneen mën na dugg te tam nit ñi yamuñu nu ñu mën a téye seen bopp donc am na yoo xam ni buñ ci tegee seen bët dama koy faral di wax damay wax ne léeg-léeg nga gis jigéen mu sol loo xam ni su ko góor soloon ndaw si sol loolu day daw dem ñibbi këram waaw am na tey góor ñi nu ñu doon soloo ci mbedd yi jigéen ñu bari dootuñu génn waaw parce que voilà parce que daal daf du liifu nit daal léegi su ko defee concept awra ak yooyu ni ko islam tëralee dafa nite lool dafa taaru rafet ñan nga séqanteel awra ak ñoo ko séqanteelu lan ci awra moo war a feeñ ci kër gi sa jëkkër say maxaram ak luy feeñ ci biir mais islam dafa civilisé taaru loolu yëpp day protéger jigéen ba tey jii tubaab yi ak seen mouvement MeToo boobu nga xam ne jigéen ñi dénoncé viol yi ndeke kon cancer moo fa amoon léegi dañ koy commencé wax ndeke dañ leen doon siif rek ñu baal ma wax bi mais daanaka tey même seen kilifa yi ñoom seen kilifa tubaab yi daanaka tey ji ku nekk si ñoom ku ci yàlla dimbaliwul rek bu ñu génnee sa dossier rek tëj la parce que waxuma la ay 10 20 te nga gis koo xam ne tey ay 200 jigéen nee nañ mës ñëw siif bu yàggul am na ku nekk ci prix Nobel bi sax loolu la démissionné am na fële Angleterre ministre communication ñu ne c'était le plus brillant depuis xaw ma ban kii benn journaliste ne ko mës nga xëcc sama jupe xaw ma lan mu démissionné ba Strauss-Kahn jarul ñuy wax ak ñeneen Clinton et cetera bëgguma sax leen tudd noonu mais pour wax la rek ni la ñuy woote yëpp ci ay liberté yëpp noonu mais ñu ngi ci nattu mbiru ay soxna nga gis nu mu tuddati ba léegi fi nekk ni ba sax États-Unis nga xam ni boo leen xoolee benn côté bi mun nga yaakaar ni affaire liberté mel noonu mais non l'Amérique profonde ay puritain lañ Amérique profonde te loolu day feeñ sax ci seen constitution c'est le protestantisme qui est à la base même de la constitution nu mu tuddati américaine ay puritain lañ am na yoo xam ni bëgguñu ko rafetluwuñ ko bëgguñ sax jigéen sol yenn yi bëgguñu ko su ko defee bu yàggul bu fekkoon yooyu ñoom bëgg nañ ko xoolal Clinton li ko daloon xale bu jigéen bi ñëw wax nii rek mais xaw na cee ñàkk présidence bi de justesse moo ko sauvé ba mu pare mais xam nga kon mënoon nañ wax noonu suñu yoon nekku ci moo xale bu jigéen bi duñ ko nangu ñoom duñ ko nangu gis nga bu yàggul ni États-Unis génnee nañu loi boo xam ni duñu nangu góor wéet ak jigéen ni ci benn pièce ñu ne islam dafa sévère loolu na duñ ko nangu mais tey jii même recrutement ak yu mel noonu bureau bi day large nii fu nit di rombee mën na gis ba pare kii recruté day toog nii ndaw si ki nii bu njëkk ba noonu nga doon def xam nit day dugg tëj buntu bi ci bureau bi nga xam ne waa ji mën na ko def lu ko neex yooyu yëpp léegi dafa ay loi yu ko tere parce que léegi kon loolu ñu ngi tere kon promiscuité gis nga problème yi mu am mais kaa yooyu ko topp moom laa lay wax dama ne la ndeke loolu cancer la woon bu nëbb woon rek mbay ndeke kon ñu ngi doon def yu kenn xamul mais xale jigéen yu bari ñemewuñu woon wax parce que kooku dafay am koom wala mu am doole ci politique
wala mu am ay nitam yoo xam ne mën nañ la faagaagal mais léegi gis nga jigéen ñu bari ñu ngi leen di dénoncer presque doo toog une semaine fu nekk nii amul kilifa bu ñu dénoncer wala yu mel noonu kon islam loolu nag la doon bañ moo tax islam bëggul woon jigéen bi nekk koo xam ne dañ koy mën a jekku facilement mais par contre mën na participer à la vie publique et tout mais colkaam na correct ba nga xam ni suy wax dañ benn nit mooy wax ci problème bi lii la ci xalaat et cetera mais du ki am ngeen baal ma forme bi wala mel nii moom la ñuy déglu kon loolu ci tënk rek vraiment li fa islam wax droit yi mu jox jigéen en tant que yaay kenn xamul nu mu toll ah jigéen elle est toujours sous la protection soit de son père wala de son mari wala de son frère et cetera loolu yëpp mën nañu ko tuddee lu diis mais au contraire day protéger parce que même protection boobu nekkul écraser ndaw si dégg nga donc yooyu yëpp daal ay ci tënk rek lu islam indi te ma wax la beneen affaire aussi boobu temps am na yeneen société yoo xam ni ba Inde bi nii doon nañ suul jigéen bu ko jëkkëram njëkkee faatu ñu boole ko moom suul waaw foofu tam jigéen amu foon benn droit ba ci Afrique noire bi ñuy wax ni lu nekk doon nañ ko fi def jigéen donte woon nag léeg-léeg mu am benn société pendant quelque temps boo xam ne jigéen dafay am cër boo xam ne mais changé wul dynamique globale bi mooy que góor ñi lu leen neex daanaka lañ doon jëfandikoo boo xoolee yenn récits yi ci affaire sacrifice jeune fille wala yu mel noonu et cetera ba ci Europe bii bëri na ay droits yu ñu dox tey seen jigéen ñi yoo xam ni islam joxe woon na ko jigéen yàgg na donc ci tënk daal mi ngi noonu su ko defee loolu laay tontu ci wàll boobu. ku ne xam na ne yàlla daal bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñu nee góor ngóoraa tax